باسم الإله ينمو لحائي بلا مناهي ولا انتهائي. jawriñ ña ngi lay ziar. waaw seex bi nax na ko jalika ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. am na solo mu mel ni bi mooy sa première fois nga ñëw fi nga xam ne moom mooy Daaru Salaam Maodo Mouride lan mooy sabab. ñun Serigne Sall dañoo defal lépp xel comme dañ doon yem fii moom la ko waxee rek mooy suñ première année bu ñu ñëwee Daaru Salaam mu ñëwee ñu fekk fi ay ngëneel ak ay xéewal yoo xamante ne sunu kontaan ak suñu tolluwaay am na fu mu commencé mais wallaay lancé xamul fu mu yem ñu gis suñu mbégte mu xam ak yokkute goo xam ne ñu ngi koy dund ci suñu biir xol ak mbégte murid gi dëgg daan wax dëgg yàlla ñu ngi koy dund Daaru Salaam bu baax a baax a baax. ndigal la nekk si ndigal la ñuy tënku ndax ñu boo xoolee suñu mbokk taalibe bi bari xel comme la ñu yem waaye ñun nag si ginnaaw Sëñ Lam lan tënku lu mu digle rek ak lu mu wax rek ñun ñu ngi si ginnaawam ñun amuñu ak bëgg te amuñu ak bañ. waaw wax dëgg yàlla bu dul dara ñu wax ni sëñ bi moom yëppam dafa yaatu mais fii da ko gën a firndeel waaw ndax wax dëgg yàlla bu ñu yam neexoon yam xel kom ndax gëm naa ne li ñu daw xel kom fii mënoon nañ faa yem wala ñu dawaat nañ ko la tolloog Ndakaar ñëwaat fii bi ñu ñëw dañ ne ñun fan lañ doon jëm
mais bi ñu ñëwee ndekete li ñu doon daw fekk sa fay bu ñu naan sëñ bi li mu sonn ku sonn jariñu lii tax ñu gëm ko. dégg la nag mbokki taal bi ñu ngi naa fii daa sori waaye nag ñun moom xooluñu ak bëgg xooluñu ak bañ fa gën a sori tamit bu ñu fa yebaloon muy ndigal fa ñuy dem ndax ndigal la ñuy jëfee. sa diggante ak Serigne Saliou. ñun ay ndaw lañ woon amuñu woon dara mënuñu woon dara ñu jël lépp daf ko Serigne Saliou doyloo ko ci lépp. Saliou moom wax dëgg Serigne Saliou moom lim ñu defal moom gis naan ko. keroog bi ñuy demee di ko ñaan suñuy soxla di ko bàkk yàlla xam ne teguñ ci weer ñuy gis loo xamante ne ak ay ngëneel ay feeñ yoo xam ne lii mu leer ñu sëñ bi la jaar ñëw ci ñun kon ñun amuñu ci lenn lu dul ñu woote fu mu ñu woo ñu wuy si ko. lim ñu defal moom ndax daara boo xoolee ba nu koy sos si juróom-benni nit la tollu woon ñun ñoo fii sëñ ko depuis 2016 ba 2024 nag yokkute am na fi ndax ba ñuy départ kenn sëñ Tuubaa doon départ chaque at di bokk ak ñoom sëñ Lam biis ñuy dem bu am bis dem ba ren jii ñaari bis la ñu andi. ñun dañoo jomb Serigne Saliou woote ñu dem taxaw di ko lañu koy dégg fa ñu toog di ko dégg waaw loolu moom wax dëgg yàlla ñun sëñ bi dañoo defal lépp ñun lu nu am Saliou dañu ko gënal. ban yëg ngay am boo duggee ci tool yi di liggéeyal Serigne Saliou. waa nee naa leen man ñaari événement laa am ci année bi benn bi Xelkom la beneen bi mooy Mbalem Touba bi ñaari événement yooyu nee naa leen tant que wër gaa mooy ko mais ak mët gi fu mu toll incha allah dinaa ko fekke. waaw Serigne Saliou moom li ñu defal moom lépp mënuñu ko wax moom waaye nag gis nañu bu baax lim ñu defal ndax saa bu ndikkee yokku diggéen am kon ñu ngi siy sant Serigne bu baax. comme li ma ko wax rek sëñ bi moom daanaka wax na lépp bind na lépp avant muy dem ndax nee na woon jox li ma ndaw ñi ma def li sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi kon loolu rek doon na misaal boo xoolee Xelkom gii ni mu yaatoo nii lépp nga xam ne sëñ bi defal na lépp ñàkk koo topp nag erreur mënu koo weesu waaw ku bëgg lu baax bëgg fu kawe bëgg ñu dégg la fu sori jëlal li sëñ bi waxoon ak li sëñ Saliou toppoon nga topp ko nga xool ñun sëñ Saliou doon nañu lépp wan nañu lépp gis nañ lépp wan nañ ko ci zahir wan nañ ko ci baatin kon maanaam ñun instant dul topp ko jëfe ndigal topp ci li mu bëgg rek bëgguñu ko. waaw moom daal di gën a soñ rek suñu mbokki taalibe yi di gën a soñ tamit mbooleem kuy liggéeyal Serigne Saliou raw na Serigne Touba ndax daara bi moom macha allah sant yàlla ndax Serigne Saliou moo koy rool boppam di ko doxal di sañ suñu mbokki taalibe yi tamit ñu gën a góorgóorlu te gën a xam liggéey bi ndax liggéey bi ñu bëri ñu ngi ñëw waaye xamuñu dégg liggéey bi ndax dégg liggéey bi mooy da nga war a tënku si ndigal topp ndigal bay ay tere. waaw xam nga tey jii nii dañ ne liggéeyal sëñ bi am na ay façon la ñii dañuy defe seen poos ñii seen doole lañ am kenn ku nekk fa nga mën ni ngay def ka am fukki dërëm ba ka am million lépp ci liggéey bi la tey jii ka joxe xaalis am ñëwul ak ki nga xam ne mu ngi ci tool bi di liggéey yëpp defe naa man ñëpp ñoom lañu mën a boole. ku ñuy bëgg nañu Serigne Saliou ku ñu bañ bàyyi ñoo ko Serigne Saliou ñun Serigne Saliou ñoo defal lépp kii dañ koo bëgg mënuñoo gën a lu nu mën a am parce que Serigne Saliou su ma wax ci moom maanaam yëg-yëg gi may am ak xol bu tooy bi may àndal mënu ma ko expliquer. war na ñoo xam te nii ñu ngi ñëw Xelkom waaye xamuñu sarti Xelkom kon ñu ngi siy lancé appel ñuy sartoog ndigal yi ñu koy gën di xam di ko gën di jëfee. jërëjëf ngi ci waaw wax dëgg si yàlla dañ ne sëñ bi moom liggéeyam ku ko woote boo yokkul moom doo wàññeeku te tey xam naa boo defee lii ren bu déwénee boo delsee yaa ngi ci lu raw loola kon nag boo nekkee ci liggéey sëñ bi te yokku war ngaa xoolaat sa bopp sa macha allah ba tey ñu ngi ci tool yi gis ngeen li nga xam mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne mbokk yi taalibe yi ñu ngi koy liggéey ci mbàcc mi ci jéeri bi ci yóbbu ngooñ mi waaye jamono ji nii gaa yi ñu ngi ci forme waaw li nga xamante ni mooy li des ci tool yi comme ni ko sëñ Cheikh santaane ñu daal di liggéey bu set jaar yoon ñu ngi kon ne nag ci forme jël li nga xamante ni moom mooy gerte yi desoon ci tool bi macha allah ci suñu weneen yaay booy soxna soo xamante ni wax dëgg yàlla soo ba tey mu ngi ciy def liggéey bu am solo dañ koy ñaan rek quelques minutes mu mën a siggi ñu waxtaan ñaari minutes rek par rapport ak li nga xam moom mooy liggéey bi alors yaay booy ñu ngi lay ziar. delloo ziar. dama tawféex. sant yàlla. ñu ngi ci liggéey bi am ci piixte ak tawféex dikki ko liggéey na xol bu seddu guy am fierté di sant rek di liggéey rek tey sant lépp sëñ Saliou la lépp sëñ Saliou la ak waa këram
ak taalibe yi fi mu toll nii bu ñu fi téye woon fii ba semaine tamit macha allah fierté lañ fiy tooge ndax lépp nag sëñ Saliou la ñu nekk ay dongoy sëñ Saliou muy suñu yaakaar tey ak ëllëg du ñu sonn du ñu tay du ñu xiif te du ñu mar. Maodo Mouride sori na 85 kilomètres après Xelkom ngeen. Maodo Mouride bu nekkoon 52 kilomètres après Xelkom dañ koy jaayante 52 laa la wax de xam nga 25 ma wax mais bu nekkoon 52 dañ koy jaayante ndax lépp sëñ Saliou lépp borom got ak mbuur borom njoowaan nga ca xay ga moo ñu ko jaral sëñ bi di leen ñaanal ci kaw ci kanam seen chaîne bii nii yal na gën a yokk comme ni sëñ Saliou yokkee taalibe mi ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam nga nag temps bi fi mu toll ni tool bi moom boo xawee kii rek pour yow yaa ngi ñàkk te ñun bëgguñu ku ñu raw fii ku fi raw. mais da ngeen def bu am solo muy di for gerte yi ginnaaw liggéey bi ba ñuy yóbbu instant ñi ngi toll ci yóbbu li nga xam moom mooy ngooñ mi mais yéen bàyyi woo leen yéen a ngi ci tool yi di for gerte yi pour setal tool bi comme ni ko sëñ Cheikh Saliou santaane loolu it am na solo. macha allah bëgg tool bi set moo tax bëgguñu fi bàyyi benn pepp gerte bëgguñu fi bàyyi benn mbuus lépp dañu bëgg bu ñu fi jógee sëñ Saliou ki muy yebal bu ñëwee xolam day sedd comme ni xol sedd ñaanuñu yàlla bàyyi fi benn pepp ñaanuñu yàlla bàyyi fi benn mbuus lépp nag ci jëmmi sëñ Saliou. waaw man nag yàgg naa bëgg ñëw Xelkom waaye nag tey mooy doon sama bés bu njëkk ma ñëw fi. bi mooy sa première fois. sama première fois waaw sama mag yi nag ñoom ñoo fi am daal nag ñoom ñoo ma àndaale waaw moo tax ma ñëw fi ren waaw. sa première fois nga ñëw Xelkom lan nga yëg. waaw wax dëgg yàlla yëg naa fi mbégte daal parce que bu may ñëw sax damaa sojoon waaye daa mel ni soj mi dafee wér ñu ñaan yàlla daal suñu borom defal képp ku fii ñëw daal li nga fi seen suñu borom defalul sur sa njot ci daraja yéente bi waaw. ginnaaw bi ñu la jaaree ñu ngi lay bàyyi nga jox ñu sa première impression fii nga xamante ne moom mooy Darou Salam Maodo. Darou Salam waaw Darou Salam de moom wax dëgg yàlla dafa nekk foo xamante ne nii daanaka boo dee xool fi la liggéey bi ëppee waaw xëy na yoon wee neexul nag ba tax ñu bëri du ñu jàll si waaye daanaka rek liggéey bi fii la ëppee waaw. soo duggee si tool yi di liggéeyal Serigne Saliou lan nga yëg. yëg tawféex rek di yëg bànneex rek saa su ne waaw di liggéey te doo sonn sëñ bi moom boo koy liggéeyal da ngay liggéey rek te doo sonn waaw ndax saa boo nekkee ci liggéey bi sa xel dem ci ne sëñ bi laay liggéey rek da ngay gën a sawar waaw te moom ñun moom wax dëgg yàlla dañoo bëgg sëñ bi ba maara day taal yi waaw ba tax suñuy njaboot daanaka ñëpp mu ngi ci loxoy sëñ bi waaw suñuy njaboot daal daanaka ñëpp a ngi ci loxoy sëñ bi ndax bëgg bu ñu bëgg sëñ bi waaw ak bëgg bu ñu bëgg alxuraan waaw. jaar ak ñun daal lu dara lu dul xëy na gis ci moom yàlla suñu borom rek waaw gis ci moom xëy na bëgg yàlla waaw lépp lu yàlla bëgg ci loolu la nekk lu mu bëggul nekku ca waaw loolu daal lañ gis ci moom ba tax wax dëgg yàlla waaw ñu jokk ci moom. fan nga jógee ñëw ci tool yi. maa ngi jógee Touba Toul. waaw. loolu mbokk Touba Toul lépp. waaw jaajëf. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf. macha allah am na solo. ñun sëñ Saliou daal dañ cee mënut a wax mais dañ kaa bëgg rek te loolu bëgg moom yàllaa koy def te sëñ Saliou moom dañ koo xas a bëgg ba pare waaw. lan ngay wax sa morom bi. ñu ne ci yoon bi rek ndax lii mooy dëgg ndax àdduna bi dafa jeex ba pare te liggéeyal yàlla ak liggéeyal sëñ Touba mooy dëgg te mooy yoon waaw dañuy jéem a góorgóorlu rek nekk ci yoon bu baax bi waaw. am na solo jërëjëf macha allah. وسلم على المتمم وكل جاسم إلى انتهاء صل وسلم على المتمم
بسم الإله ينمو لحائي بلا مناهي ولا انتهائي.